بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام لآله وصحبه ما أحببته واخترته وأرضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. lii mooy muxtasaru Cheikh Khalil. téere bi ñuy bëgg a jàng nii mooy téere bi nga xam ne mi ngi siwee ci muxtasaru Cheikh Khalil te ñenn ñi di ko wax al muxtasar rek, ñenn ñi tamit di ko wax Khalil rek tuddi ko turu ki ko taalif. di téere bu am solo bu matale ci fiq. ñu am yéene nag jàng ko ci firim wolof di ko firi ci wolof insha allahu taala ngir dabu càkkutéeful ay mbokki jullit ak i mbokki taalibe yoo xam ne xam nañ ne bëgg xam-xam ak bëgg lu baax rek moo tax ñu sàkk ko ci ñun. te wa in istansarukum fi diini fa aleykum nasru, kon mënuñu woon a def leneen lu dul ànd ci. kon ñi ngi ñaan suñ boroom defal ñu ci tawfiq ju kawe njort ba mu àgg foo xam ne fooguñ ko woon ci ak barkeel ak nangu, àgg fu kawe njort lool, ñu jariñu ci njariñ lu kawe njort fii ci àddina ak feeñu jëm ëllëg te mooy yamal qiyaama. waaye njëkk ñuy sóobu ci téere bi dafa am ay poñ yoo xam ne bëggoon naa cee def ay tambiih tuuti. bi ci jiitu mooy lu aju ci jëmmi xam-xam, ñaar ba ak lu aju ci fiq mi nga xam ne pàcc la ci xam-xam, ñetteel ba mooy lu aju ci fiq ci madhab Malik, moom itam am na ay tuuti ay leeral yuñ ci bëgg a andi nga xam ne waxuma fiq kese waaye fiqhu madhab Malik laa wax. moom it bëgg nañ cee andi ay leeral tuuti. buñ noppee itam bëgg nañoo wax dara ci jëmmi téere bi nag bidaatihi, téere bi nga xam moom lañuy jàng nii nga xam ne moom it ab pàcc la ci fiqhu madhab Malik. bu ko defee jeexale ko ak dara ci aji taalif yi te mooy Cheikh Khalil. ñuy wax ne ñu ngi soññ suñ bopp tey soññ mboolem suñ mbokki jullit yi ci ñu gën a farlu ci xam-xam. ñu xam ne mboolem lu ñuy wut, mboolem lu nit di daw di ca jëm, xam-xam moo ca gën. li tax ñu wax loolu mooy nit moom bi ko yàlla sàkkee indi ko ci àddina lenn rek la sàkku ci moom mooy mu jaamu ko. jaamu gi nag nit ki mënu koo def ci lu dul xam-xam. léegi nag kon am xam-xam bu leer ba li ñu indi ci àddina ñu mën koo taxawee, kon jàpp naa ne mbir lu am solo loolaa ca jiitu. kon maa ngi ci gën a soññ sama bopp bu baax te di ca soññ ñëpp. ñun nag waa réew mi rawatina ñun murit yi sax laay wax, dafa mel ne cat dañu cee jàpp ginnaawal xam-xam. koo gis mu koy fonk itam daanaka ci kàddu gi rek lay yem. amaa fonk xam-xam fonk bu wér goo xamee ne bu dee dëgg la ci xolam itam tam koy wax itam dana ko jëfe gu fés ba ñëpp xam ko. loolu néew a néew la ci jamono ji nga xam ne day dëggal rek loolu sëñ bi waxoon ci Munawwir Sudur ne wa min madarrati llaini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina alalimi alalami. bokk na ci lori seytaane dox gim dox digganteeg ñiy wut yàlla nangootuñoo sàkku xam-xam. di wut yàlla te nanguwoo sàkku xam-xam ji lay xamal fi nga mën a jaar ba am yàlla
loolu kay mooy koo xam ne seytaane jekku na ko ba noppi seytaane li mu bëgg ci yow mooy nga bañ a am yàlla yow nag boo dee wut yàlla fa nga waroon a jaare ba xam yàlla mu fexe ba dox sa digganteeg moom wala ne lay tardeel nangam ak nangam kon gañe na la yàlla nañ ci yàlla musal sëñ bi teg ci lu am solo daa ne li wajhi rabbina alimil alami ba tey ñi ci nekk ku si néew di wut xam-xam itam néewaana koo xamee ne xam-xam ba sellal na ko dëgg-dëggi sellal nga xam ne la tax muy sàkku xam-xam mooy xam ni mu war a jaamoo yàlla ak man cee liggéeyal yàlla ñi ci ëpp ci ñi koy sàkku ci jamono bi beneen ñii dañ ci wut darajay àddina ñii di jàng ngir bëgg mën a am poste bu baax ñii ngir bëgg xaalis man leen a jàppande yàlla nañu yàlla musal ci jubluwaay yooyu kuy sàkku xam-xam daal ñeent rek nga ci war a jublu benn génn ci ak réer ndax ak réer yàlla da koo ŋàññi ñaareel ba yow ci sa jëm bopp nga jëfe ko ndax xam-xam gannaaw bi nga génnee ci ak réer bopp da ci jiitu mooy nga jëfe jëmmi li nga xam ne kon gannaaw bi nga génnee ci ak réer te mooy léegi xam nga ni nga war a jaamoo yàlla nga jëfe ko nag léegi ndax boo xamee ni nga war a jaamu yàlla te jaamu woo ko itam du am njariñ ñetteel ba nga jubluwaale ci jariñ ci sa mbokk jullit yi yow dañ la cay jariñ kala xamal bu la xamulutoon doo xam kon yow tamit na nga jéem a xamalaat ñeneen amma ñu xamal la ba noppi nga ne muut ak sa xam-xam loolu ëpp naa def ndax loolu bu ko ñëpp defoon yow doo xam dara loolu nañ koy bàyyi xel ñeenteel ba nga jubloo dundal xam-xam boo jublee dundal xam-xam mooy tax nga ciy mën a daj ay coono boo ci mën a daj rek mu woyof ci yow xam ne li nga bëgg a dundal jar na ko dana doy sëkk xam-xam daraja ne suñ boroom dafa wax ne yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat suñ boroom saxal na foofu ne dana yëkkati ñi am xam-xam dana yëkkati seen daraja daa di dàq daa ne ñoom ñi xamkat duñ yam mukk ak ñi xamut ndax da ko andi ci melo laaj goo xamee weddi lay taxawe qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ba tey amul benn aaya alquran buy sàkku ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàkku ndolleen ci yàlla lu dul aaya boobu di wax ne rabbi zidni ilma nga xam ne xam-xam rek moom lañ gis ab aaya alquran di sàkku yonante bi di digal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaan yàlla dolli ko bu dee nga ne lii rot ci xam-xam ci rot ci ay xaadis yi bari na lool bokk na ci wane ne boroom xam-xam ni mu gënee kiy jaamu yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ne sallallahu alayhi wa sallam ni mu gënee mboolem ñi des ci aw xeetam ak bi wax ne weer wi bu matee sëkk ni muy ëppalee ak leer yeneen biddiw yi noonu la boroom xam-xam bi gënee kiy jaamu yàlla rek te amul xam-xam kon maa ngi ciy soññi sama bopp te di soññaat ñëpp bu baax waaye xam-xam nag li ci ëpp solo mooy xam-xamu fiq lépp lu ñuy xam rek baax na moom ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi waaye nag dafa am yu gën a am solo yu mat a gën a sonne loolu la ca jiitu mooy tawxiid ju wér péng nga wéetal yàlla wéetal gu wér péng ci sa xol ak ci say cër ak ci sa lépp loolu moo jiitu tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci lenn ci ay ndénkaanam wala ci ay tontoom ala kulli xaal mi ngi ci majmuwa bi mag bi majmuwa bu mag boobu mi ngi ciy wax ne jamono bii jaamu yàlla gi gën a màgg li nit ki war a gën a xëntewoo mooy dëkkal tawxiid ju wér péng ci xol yi loolu ba ko sëñ bi di wax yàgg na waaye booy xool day mel na suñ jamono ji moo ko tax a jóg kon tawxiid moo war a jiitu nga xam ne yàlla rekk la moom nga gëm yàlla gëm gu wér péng bañ koo booleeg dara boo noppee nag nga di ko jaamu gi nag nga xam ni nga koy jaamoo te mooy nga di ko dëppale ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci anam gëm gën a leere ak anam gëm gën a selle ak itam jaamu googu mboolem lu koy tilimal nga xam ko ba mën koo wattandiku mboolem lu koy yàq itam nga xam ko ba mën koo wattandiku bu ñuy wax xam
lii moo ci jiitu ñu koy wax tawxiid ak fiq ak tasawuf ci jamono yu njëkk yi sax buñu masaa wax fiq ñoom ñetti ñëpp dañ ciy dugg mooy xam ni ngay jaamoo yàlla rek moo xam ci wàllu ni nga koy gëme wala ci jaamuy cër yu feeñ yi wala ci jaamu yi nga xam ne ci wàllu ruux la boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin xadis boobu dañ koy firee mooy mu dégg diine te mooy ñetti xaaj yooyu ndax diine ñetti xaaj yooyu la waaw diine xam ngeen ne mooy ni yàlla bëgge nit ki jaamoo ko nga xam ne mooy jëf yi nga xam ne moom yàlla togg mu kàllaf fi jëf yooyu day ñetti pàcc am na ci jëf yoo xam ne ci xel mi la jëm loolu la ñuy tuddee gëm tawxiid am na ci jëf yoo xam ne nag cëri kaw yi ci la jëm loolu la ñuy tuddee islaam muy fiq am na ci jëf yoo xam ne ci ruux gi la aju loolu la ñuy tuddee ixsaan muy tasawuf kon xam-xam yooyu nañ ciy gën a sonn bu baax nañ ko gën a bàyyi xel bu baax bu dee xam-xamu tawxiid ak xam-xamu tasawuf ñoom xam-xam lañ yoo xam ne sax dese nañoo yaatu lool waaye xam-xamu fiq nag bil maana al axas te mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom la cër yi feeñ di def moom moo yaatu lool yi ciy dugg masala yi ci ay masala moo gën a bari fuuf masala yi ñuy jàngee ci tawxiid ak ci tasawuf loolu tax fiq itam mat a gën a fonke mat a gën a bàyyi xel maa ngi ciy soññaat sama bopp di ci soññ ñëpp moom farata la waaye nag xamal na ñetti xam-xam yi li ciy farata mooy li ci munta ñàkk waaw ci misaal nit ki bu gëmee ne yàlla am na gëm ne nag moom rekk kay yàlla gëm ne yàlla moom moo ko moom gëm ne bépp melokaan buy tegtale ak mànkite wala buy nuróole yàlla ak mbindeef melokaan boobu dañ na ci suñ boroom gëm ne bépp melokaan buy tegtale ak mat ak sax yuy tegtale ak mat yoo xam ne ñun xamuñ ko lépp sax na ci suñ boroom ay matuk yàlla kenn mënu koo takk mu gëm loolu rek te mbir ci moom kooku fi mu ne loolu doy na ko ci tawxiid teqantal ya fi mu toll nii waru ko looloo tax sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugal kenn ki ci diine daan ko waxal ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu dee fiq itam li ci war nit ki bu ñu waxee ne war na nit ki mooy ba tey yi ci munta ñàkk ci moom am na ci yoo xam ne munta ñàkk ci ñëpp lu mel ne mbiri njàpp ak lu aju ci julli loolu moom nit ki da koy soxla saa su ne ci at mépp ci bis yépp bis su set nit ki dana jàpp dana julli lu mel ne koor nag moom day war nit ki ci bu weeru koor jubsee fi mu ne kum neexoon nga yor téere boo xam ne mboolem àttee koor la ciy nekk bu weeru koor jotee nga teg ko sa wet bu weeru koor jàllee même boo fàttee masala ya doo ci am bàkkaar waaye nag balaa weeru koor nga fexe ba teewlu xamaat yooyu yëpp waaye àttee njàpp ak yu ci aju ak julli yooyu moom day war nit ki di ko xam saa su ne ndax nit ki da koy soxla saa su ne am na àtte yoo xam ne nag moom day war ñenn ñi waaye du war ñi ci des mooy day war ku cay sóobu lu mel ne àttey sëy ki nga xam ne jëlagul décision takk soxna kooku lu ay ci àttey sëy ak yooyu waragu ko loolu ci biir fardu kifaaya ga rek lay dugg waaye fi mu toll nii nekkagul fardu ayni ci moom waaye bu doon bay takk soxna nag boobaa war na mu xam nag àttey sëy ak ni ko lislaam bëgg ki nga xam ne jaayut jëndut kooku lu aju ci jaay ak jënd masala yooyu waru ko waaye buy jaay wala muy jënd rek atte yi sharia wax ci njaay ak jënd ak li koy wér ak lañ ca bañ ak lañ ca bëgg yooyu yëpp war na mu xam ko léegi waxakaa ci mboolem jëf yëpp nit ki daga noonu muy dëgmal ci jenn jëf lu may ne dafa fekk mu xam lan la ca yàlla atte ba noppi kon loolu ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax ba tey tasawuf li ci war nit ki rek mooy mu xam jikko yu bon yi xam bu ñu waxee rëy mooy lan iñaan mooy lan njistal mooy lan yooyu yëpp itam nga xam ni nga ciy mucc
loolu itam farata la waaye moom moo gën a woyof loola tax moom lu ci ëpp tasawuf te it jikko yooyu lu ci ëpp nit ki bu xamee mooy lan itam mën naa nekk ci moom te moom du xam ne mi ngi ci moom nit ki dana xam lan mooy rëy moom rëy dana nekk ci moom te du xam ne ak rëy dafa nekk ci moom loolu tax lu ci ëpp suufi yi di taamu nit ki am sëriñ boo xamee ne mooy mën a seetlu jikko yooyu ci moom ba noppi dana xam ni muy jaar ba dindi jikko yooyu ci moom kon maa ngi gën a soññ sama bu soññ ñëpp ci xam-xam yooyu nga xam ne mooy tax mucc nit ki ëllëg yawmal xiyaam xam li la tax indi ci àddina te mooy jaamu yàlla nga xam nan nga koy defee te def ko defin wu aw yoon yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ju kawe njort waaye xam nga ne téere bi ñuy jàng nag moom benn pàcc rek la jël ci pàcc yooyu ñu wax ñetti xaaj yooyu benn la ci jël muy fiq bil maana al axas te mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom la cër yi feeñ ci def ba noppi itam da ko defee ci madhabu Malik boobu itam di madhab bu wér boo xam ne ci madhahibu ahli sunna la bokk mooy ngir yi nga xam ne ngir buñ ko waxee mooy xeeti masala yi nga xam ne ak ab imaam ci imaam yi da ko wax ci masala yi nga xam ne nekkul xatan yi masala yi nga xam ne lu ci ëpp ci njortu lay gën a tege waaye benn dalil xatan yi amu ci bu ñu waxee madhab loolu lañ ci jublu léegi dafa am madhab yoo xam ne dëppoowuñu ak sunna mooy lu ci ëpp seeni wax du dëppook alquran du dëppook wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am madahib yoo xam nag moom seeni wax day dëppoo ak alquran day dëppoo ak sunna donte wuute nañ ci seen biir waaye loolu du leen génnee ci mbooloom ahli sunna wal jamaa loolu nag mënees naa wax ne juróomi madhab la muy madhabul malikiya madhabul xanafiya madhabul shafiiya madhabul xanaabila ak madhabu ahlil xadis mënees naa wax ne juróomi madahib yooyu la bu ñu waxee madhabul malikiya mooy ñi nga xam ne seeni masala yi fiq ak ni ñuy saxale àtte seen gis-gis dañ ciy faral di dëppoo ak al imam Malik maanaam Malik bu daan saxal àtte yoon wa muy jaar ak aaya bu mel nii ni ko Malik di jàngate ak nam cay gisee ñoom buñ gisee aaya bu mel noonu na ca Malik daan gisee rek noonu lañ cay gisee bu ñu waxee madhabu shafiiya liñ jublu mooy ko mooy ñoo xamee ne noonu la ñuy doxee ak shafii bu ñu waxee madhabul xanaabila mooy ñoo xam ne noonu la ñuy doxee ak Ahmad ibnu Hanbal bu ñu waxee madhabul xanafiya mooy ñoo xam ne noonu moo waxoon ci Malik noonu la ñuy doxee ak Abu Xanifata bu ñu waxee madhabu ahlil xadis nag mooy ñi nga xam ne ñoom tënkuwuñ ci gis-gisu benn imaam waaye ñoom ci aaya yi ak ahadis yi rek la ñuy topp noonu dëgg la nag nangul nañ mboolem boroom xam-xam yooyu nga xamee ne ci boroom xam-xam ahli sunna wal jamaa lañ bokk dégg nga waaye du tax ñu tënku ci kenn 100% boo xoolee manees naa xam ne juróomi madhab yooyu la madhab yi nag bari nay coow da ngay dégg sax ku naan tënku ci madhab daganut lu xaraam la gis kii na nangam kii na nangam kii ku ci nekk di coow loo tax Zamaxshari di waxoon baytam yu siiw yooyu ida sa'alu an madhabi lam abux bihi wa aktumuhu kitmaanuhu li ahzamu fa in xanafiyan kuntu qaalu bi annani ubixu tilaawu huwa sharaabu almuxaramu wa in malikiyan kuntu qaalu bi annani ubixu lahum laxma alkilaabi wa humu wa in shaaficiyan kuntu qaalu bi annani ubixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu wa in xambaliyan kuntu qaalu bi annani bagiidun xululiyun karihun mujassimu wa in kuntu min ahli alxadiisi wa ahlihi yaquluuna taysun laysa yadri wa yafhamu wa axarani dahri wa qaddama macsharan ala annahum laa yaclamuuna wa aclamu wa mud aflaxa aljuhaalu ayqantu annani ana almiimu wal ayaamu aflahu aclamu nga xam ne foofu
day wax madhab bu ci nekk lañ koy sikkee moom lay wax ci bay di yooyu kon waaye li wér te wóor mooy xeeti wax yooyu yëpp man ni ma ko gisee xeeti waxi raciste la waaye nit ki fii ak li mu wax mi ngi koy teg ci fu leer ci alquran ak ci xadis moo xam dafa jàpp zaahiru aaya ba te zaahir ba nekk loo xam ne muxtamil la ixtimaalan qawiyan wala zaahiru xadis ba te zaahiru xadis boobu nekk muxtamil ixtimaalan qawiyan ak ki nga xam ne da koo taawil te taawil ba itam nekk taawilan muxtamilan ixtimaalan qawiyan ñoom ñëpp ku ci nekk rek mënees na koo nangul loola lenn daal lañ dul nangu muy koo xamee ne day taawil aaya ci taawilu boo xamee ne ku nekk xam na ne lii taawil baid la wala koo xam ne day jàpp zaahiru xadis bi ak doonte zaahir bi lu mu nekk baid comme lu mel ne buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na nit ki saw ci ndox mu dal noppi sangu ca da ngay gis ci kii yi leneen ci zaahiri yi ñoo xamee ne dañ naan loolu mooy bu ca sawee direct amma bu fekkee nit ki dafa saw ci ab kopp noppi sotti ko ca ndox ma mën naa sangu ca ndox ma ngir jàpp zaahiru xadis bi daan ne lim tere daal mooy saw ca ndox ma amma bu dee dafa saw ca leneen noppi sotti ko ca loolu kenn terewul ko ca sangu xam nga loolu xoromu na jàpp ci zaahir bu demee noo xamee ne dafa yënuwul maanaa nga xam ne daanaka la taxoon ñu lay tere maanaam njariñ la feeñut ci jëf ji loolu itam duñ ko nangu waaw waaye nag ñii ma wax nii muy ñeenti madahib yi ak ahlul xadis muy juróomi madhab yi man ngaa wax ne loolu ma wax du am ci ñoom xaaliban lu ci ëpp ku ci taawil boo ko xoolee ci fu leer naa ñi la koy teg ahlul xadis itam ñi ci ëpp ci ñoom buñ jàppee zaahirul xadis wala nangam day fekk zaahir boobu nekk muxtamil waaw lii firndeel li ma wax itam mooy loolu lu am cosaan la lu wér ci sunna mooy ci gazwatu bani quraydata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne kenn ci yéen bu mu jullee tàkkusaan lu dul fa banu quraydata léegi nit ñi di waaj am na ñoo xam dañoo yeexam waajtaay laataa ñuy waaj bay àgg ci waa kër bani quraydata fekk na jant bi sox ba gee jot waaye taxut mu ñemee julli tàkkusaan ca Madina dafa bàyyi ba àgg ca waa kër banu quraydata mu soog a julli tàkkusaan ngir lim déggoon aji woote ji waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu mu jullee tàkkusaan loolu bani quraydata léegi itam am na ñoo xam ne itam ñoom dañoo dégg ne loolu mu wax sallallahu alayhi wa sallam loolu mu digal aji woote ji mu wax ko da ko wax ngir jubloo soññ nit ñi ak wax ne nañ gaaw dem banu quraydata ku mën tàkkusaan fekk la fa nga def ko waaye nag bu tàkkusaan jotee ku mu fekk demagutoon mën ngaa daal di julli tàkkusaan am ñu ko taawile noonu daal di julli tàkkusaan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi wut jëfi kenn ci ñaari kuréel yi mooy wane ne kon ki taawil bu ko tegee fenn des na ko nangul ki jàpp zaahir si itam bu fekkee zaahir sa yanu maanaa gu dëgër des na ko nangul ci noonu kon ci ngeen di xamee ne suñ madhab bi muy madhab Malik madhab bu dëgër la boo xam ne bari na ay ponkal lool te ki ko jiite nga xam ne mboole ñu bokk ci madhab bi yépp ni ma ko waxee ci ay xalaatam ak ni muy balluloo masaayil yi moom lañ ci topp day kilifa gu mag koo xam ne ñu ëpp ci borom xam wala daanaka borom xam yépp wax nañ ne xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi danañ war ci seeni gëléem di sàkku ji xam-xam waaye duñ gis borom xam-xam bu mel ne borom xam-xamu Madina wax nañ ne Malik la ci jublu woon boobu kon kooku ponkal la xam nga ne madhab bu mel noonu kon madhab
gënu ko kawe. loolu moo tax nañ ko xam ne madhab Malik kon madhab bu dëgër la, madhab bu am solo la. gannaaw bi itam ma bëgg a wax tuuti ci téere bi itam di téere boo xam ne mboolem téere yi ko jiitu woon ci madhab Malik man ngaa wax ne seen lubb ak seen xulaasa la ca nekkoon lépp la tënk ci këyitam yi moom Muxtasar Xalil bi. waaw moom it di téere bu tënku boo xam ne képp koo xam ne mokkal nga ko xereñe ko moom da nga jekku fiq ci madhab Malik lool, te amuk ubbi ko ci yeneen madhab yi itam dañ la jàpp ne lool. kon ñun ñëpp nañ ci farlu te bàyyi ko xel te fexe ko xereñe. léegi sax daanaka jàng Xalil day bëgg a xew wi naan temps bi mayeetu ko ak nangam ak nangam, loolu lépp ci buntu sàggane xam-xam la rek. moo tax nañ gën a góorgóorlu te gën koo fonk. dañuy wax ne am na kenn ku bokk ci madhabu Abi Xanifata bi mu gisee Cheikh Xalil liir ko yër ko dafa wax ne kii de dajaleel na leen seen madhab bi ci ay kayit rek, nga xam ne daanaka mën ngaa wax ne mboolem masaili madhab Malik yépp daje na ci téere bi. masala bu ci nekkul itam des na ko ci mën a dégge ci ay am na lu mu wax loo xam ne mënees na ko caa dégge. ki ko def nag mooy Abul Mawadda Xalil ibnu Isxaaq al Malikiyu al Jundiyu, di koo xam ne borom xam-xam bu mag la, daan sol yére soldaar, ab soldaar la woon. moom baayam nag ci mazhabu Abi Xanifata la bokkoon, waaye dafa xiirtal Xalil doomam ci mazhab Malik ndax sëriñam muy Cheikh Abu Abdillahi al Manufi moom dafa nekkoon nitu yàlla ku mag, nekkoon ku baax. moom nag moo nekkoon Maliki, baayam boole woon ko ak Cheikh Xalil. loolu bokk na ci li tax Cheikh Xalil nekk ci madhab Malik, waaye baayam moom sax Xanafi la woon. Cheikh Xalil wax nañ ne àggoon na ci sax nekk mujtahid tarjix yi, mooy koo xam ne àgg na ci biir madhab bi wax ju nekk mën naa tarjixal, xam na lii raajix ci masala bu ci nekk. loolu ku jekku masala madhab bi rekk ko man loolu itam dana feeñ ci téereem boobu ñuy wax tawdix nga xam ne ci sharx Muxtasar Ibn al-Xaajib. waaw Muxtasar Ibn al-Xaajib moom la Cheikh Xalil sharx tuddi ko tawdix. foofu la dañuy wax ne foofu la xam-xamam di feeñe, ni mu jekkoo fiq ak ni mu yaatoo ak xam, foofu lay feeñe. ak ganeem jamono nag gisuma kenn ci maraaji yi nga xam ne yor naa ko tudd ko, waaye ak génnam àddina moom ñi ëpp ci ñoom wax nañ ne atum juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn la. dégg nga Ibnu Xajar nettali na ne atum juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn, waaye loolu mel na ne wéraluñ ko. waaw wéraluñ ko, li wér mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-benn, juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn. loo tax waa ji wax ne tuwuffiya al-Xaliilu aama wa'zi wa cheikhuhu al-Manuufi aama timzi. waaw aama wa'zi mooy juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn. kon ñu bëgg a sóobu ci téere bi rek di ñaan yàlla mi ñu may tawfiq ñu tàmbali ko nii, yàlla ñu defal ndimbal ak sutura su kawe njort ba mu egg ci anam gu kawe njort. amin bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa bi barakati cheikhi radiyallahu taala anhu.